internautes yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi fete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way dawli bépp néew jullit yàlla mi nga xam ne moom yërmande yàlla na yàlla yeesal yërmande ci ñoom ayca muy doon mbégte rek toujours rek ak contentement di leen waxtaanee li nga xamante ni mooy actualité ci làmb ji avant pendant après combat waaye surtout révélation yi nga xamante ni ñu ngi ci làmb ji di ci bay seen waar di toj révélation yi nga xamante ni macha allah ko si tudd ñu ne mbër kaamil la te damaa toog fi nga xamante ni mooy Géejawaay école de lutte Mor Fadam ñu ñëwee école de lutte Mor Fadam champion yu bëri dañ fi takkee ngemb waaye rawati nag nga xam ne moom laa fi seet si tey muy bébé guy gi bu école de lutte Mor Fadam muy champion muy ndaanaan ñu gis ko mu dugg ci classe bi génn ci tour bi passé ci diggante mag ki nga xamante ni moo ñàkk jariñu macha allah indi xeex indi bëree tey nag ñu ne tirage bi jox ko ki nga xamante ni mooy tey max nan lay waajee loolu ak classe bi nga xamante ni nan la ko war a terminer mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la Fos maa lay fay alléluia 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 maa ngi ñaan si Yeesu Krista di prière sama Mariam Salami di ñaanal sama waajur ju jigéen yàlla na fi yàlla bàyyi ba si kanam di ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd yàlla na suufoo si kawam di nuyu monde entier di nuyu waa diaspora yi waa Guinée Bissau Casamance sama dëkku maam sama papa di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax surtout waa écurie Mor Fadam di nuyu waa écurie Mor Fadam bu baax coach yi di ñaanal sama papa suñu maam Mor Fadam yàlla na suufoo si kawam bu baax a baax di nuyu sama papa Kulub di nuyuwaat sama papa Kulub di nuyu waa Jaxaay bi yëpp su ma limee damay juum cité comico tableau 5 Salo 44 ASC yëpp 100% Guédiawaye di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg suma loxo papa Père Lirou ak mama maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaw di nuyu suma mafia suma coach 50 Cent Mao Amady Père Gandhi di nuyu ancien gloire la garaaw jarul tudd turam waaw kooku ancien gloire la garaaw lañ ko bàyyi noonu coori jib moo tax nga bëgg kaa fàtte nii ak ginnaaw bu ñu nuyoo ak mbokku internet yi ba pare dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy classe bi ñu gis sa première sortie nga amoon ci nga xam ne mooy ñàkk jariñu ñëpp doon ci xaar li nga xamante ni mooy bëree doon ko ci xaar xeex mais gisoon ne ñàkk li nga xamante ni moom la indi ci xeex bébé guy gi di ko indi ñu gis combat bi ni nga ko bëree foofu dinaa fa ñëw di nuyu sama grand suma lëpp Mao Junior maa ngi koy nuyu bu baax classe bi dafa am ñoo xamante ne classe bi seen classe la ñooñu ñoo moom classe bi tey su ma nee Matar Sall doomu Jaxaay la classe bi classe fam la laa ñing suñu ami d'enfant la ñoo doon fowandoo defandoo lépp jamono ñu toll mu ngi États-Unis ñu ngi koy woo si classe bi classe fam la Amet Ndiaye mu ngi États-Unis même chose ñoo fi nekkoon Jaxaay di galeeru fii yàlla dogal tey ñu ngi États-Unis classe bi seen classe la Seydou classe bi classe fam la waaw ñu ngi koy woo mu teew si classe bi ndax doomu ndeyam ak moom ñoo bokkoon école lépp di woo Amet classe bi même chose classe bi classe fam la ak Bamba Xaadim ñoom ñëpp ay doomu Jaxaay di woo Magu Safara maa ngi koy woo Jibi Ndiaye ñu ngi koy woo si classe bi bu baax di woo Sini magu dem si yàlla pap suñu xarit suñu lëpp di ko ñaanal yàlla suuf si kawam joobu set képp kuy doomu Jaxaay daal ñu ngi lay woo si classe bi nga xam ne classe bi métti na te ñun ay doomu gox bi lañ doomu Géejawaay lañ drapeau Géejawaay la ñuy présenté ñu ngi woo ñëpp ñu teew di woo ki nga xamante kenn la ci man muy Alpha Ba ñu koy wax Baboy di ko ñaanal ci kaw ca kanam lu mu bëgg ci kaw suuf yàlla na ko yàlla defal ak Papis Dawala yàlla na yàlla fay seen xol bu baax a baax di nuyu waal sam père waa Rente DK père Alain forever ñu laaj la li nga xam ne mooy classe bi nga tudd àdduna yëpp teel ngaa tiit nag ñëwal ci sa combat ak ñett. non tudduma àdduna ñëpp affaire bi boo gisee ma tudd ñii combat bi passé samay nit lañ mais dafa am si lu ñu nekkoon moo tax combat bi waxuñu leen dara ñu bàyyi si biir mais classe ku si dugg ku nekk promoteur ak ménageur ñu am yaakaar si yow si public comprendre nga xam ne duñu investir seen xaalis si zéro dañ ko investir pour am ci dara mobiliser nañ te mobilisation bi dafa des te li des si koñ bi fii ak ñi toog ci buntu stade bi ñoo ëpp ñu dugg stade Bébé Gouy Gui dépassé na fu muy bëree di am ñaari bloc billet wala 4 bloc billet ñaari bloc billet laa am te Matar Sall moom moo ko jëndal maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax di ko ne combat bi lu ñu ci mënti yokk rek bëgg nañ ak suma xarit suma cheikh Léo Luxembourg
maa ngi koy woo bu baax a baax ak mafia bi fa nekk yëpp maa leen di woo ci gala bi le 23 février maa leen di woo nañ ma taxaw bu baax jëndal ma ay bloc ma duy stade ba mu fees daan suma adversaire ñibbi si incha allah. ñëwal si Max. waaw gala bi moom comme ni ma la ko waxee gala bi instant yi du ma aw ma lu may wax ci samay adversaire mais. si parce que li nga xamante ne moom la ñàkk indi loolu lañ waajoon moom loolu la waxoon te bi ngeen ñëwee yéen ñaar gis nañ ngeen xeex macha allah ba sonn Bébé Gouy Gui kenn du ne ay làmbam dafa yomb parce que toujours day xeex mais si lii nga xaaroon. non man moom wax dëgg fa yàlla Feuz pour xamal la rek man ku ma xam ak ku ma seetaan mbapat booy bu ragal bii nii xam na si dara. samay lamb yàgg na ko seetaan premier combat ba tey may bëre maa ngi di jëm si 13e combat man sama lamb musul am prix dép waaw sama lamb moom wax dëgg fa yàlla ngay ñëw ma wala jàmbaar nga jàmbaar la ñu jëflante bu baax ku ci am ndam nag xam ne yàlla moo ko may mais man damay pare fépp damay liggéey doole damay liggéey résistance. mais lan moo tax ngay favoriser xeex si say lamb. waaw lamb moom affaire góor la quoi man moom sama kanam gii nii bugguma si dara titre foncier laa soxla géejawaay surtout fii jaxaay su ma ko yàlla mooyee rek après yaa ma gën a xam ni si des daal combat bu am supporters yi ñoo ko moom mais pour le moment nii lamb ju may bëre maa ko jël personnel engagé ko liggéey ko comme ni ma daan liggéey su ma yàlla mooyee jàmm bu jour ba yàlla may ma jàmm ma wan man liggéey naa am naa doole xale laa maa ngi ànd ak sumay nit sumay xarit suma doom ndey sumay mag ay ñoom Ousmane ay Fadam 2 Gouy Gui Junior maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam waaw ak ñi nga xamante ne sama doomu ndey Togoro day bëree samedi bi. balaa nga may waxi Togoro yaa moom émission bi après di nga tudd ñi ngay ñaanal ndam ak yëpp ma ne nga ñëw ci ki nga xamante ne mooy ñett. non lii ñun lii lañ am. après di nga ko naa la ko may yaa ko fa am. waaw mais Togoro yàlla na ko yàlla may ndam. ok yàlla na ko yàlla. yaa ko fa am ñëwal ci li nga xam ne moom nga indil ñàkk jëriñ loolu lañ doon xaar ci moom mais yow est-ce que bettu la. non ñàkk jëriñ wax dëgg fa yàlla victoire bi bettu ma man xam naa dama koy daan leen daal laa doon dute sama biir xel ambulance moom ma mayul jàmm ambulance préparation combat bi mayu ma jàmm moom ak 50 Cent parce que ñàkk jëriñu du mbër bu ndaw quoi te du mbër boo xamante ne da nga koy minimiser wala nga ñàkkal ko respect quoi dafay doon combat boo xamante ne sérieux la da nga ko war a liggéey mu doon lamb joo xamante ne da nga ko war a bëgg équipe bi bëgg nañ ko moo tax mayu ñu ma jàmm nelawu ma récupéré wu ma 3 séances laa liggéey ba tey moom laa continuer parce que ñoom gala bi da leen ñor équipe Mor Fadam tout niveau bi mu nekk dañoo bëgg mu génn ci niveau boobu dem ci beneen level waaw parce que ay ndaw yi fi nekk tey boo xoolee gis nga boo yëpp a ngi takk ngemb di bëre te instant boo xoolee at bu nekk fii boo calculer ay 5 personnes ñoo fi bëre ñaar nit ñooy bëre grand combat waaw ñaar nit ñooy bëre grand combat te jàpp naa ni Aziz Pambay bu ñëwee ak Maas ñëw ak Eumeu Sène junior Fadam bu ñu yëkkatee école bi rek gars yi nañu gëstu ñun xale yi quoi te loolu laa bëgg gars yi def waaw. mais ba tey ci galaaf bi tey ki nga am ki nga xam ne mooy Tmax li nga bëree ak ki nga xamante ne ñàkk est-ce que yaakaar nga bëree loolu ak ki nga xam ne mooy Tmax. yee lamb ji wax dëgg fa mun nañ bëre sa lu ko raw waaw mun nañ bëre sa lu ko raw parce que kooku noonu seetaan naa ko ndaanaan la waaw te champion la ku mun a bëre te dafa ñeme yee man moo tax waaw yaa ma gën a xam mais day ñaan yàlla daal may ñu kattan bu jour ba ful ak fayda résistance ñu jëflante ak moom quoi yee ñun loolu lañ soxla bu ñu amee jaamu rek boo am na combat de lu leer laa la wax man képp kuy bëre ak man na nga waaj al entraîné doole bu bëri ak résistance parce que sama lamb du yomb de dama dëgër bopp avant maa dugg si lamb dama daan xeex si mbedd bi rek billaahi. mais est-ce que tey jii xeex arrangé. kii xam na si dara sama doom de maa ngi koy nuyuwaale di ko ñaanal fu mu nekk foofu du place am dafa génn benn maa ngi moom si koñ bi mënuñoo xëy samedi xeexuñu wala lundi xeexuñu fi mu nekk nag du place maa ngi koy ñaanal yàlla na ko fi suñu borom génn ak képp koo xamante ne rek foofu du sa place may ga ak ñeneen ak ñeneen su ma limee damay juum daal ñi nga xamante caabi da leen féete ginnaaw yàlla suñu borom génne leen fa waaw maa ngi li ñaanal jàmm bu baax a baax billaahi. mais est-ce que Tmax sa xeex ak moom dina la arranger. non ñun ma wax dëgg fa yàlla Feuz pour wax la dëgg rek man du ma dugg Bango ñu may yóbbu ay Casamance pour dem saxaasi foofu noonu may fàtte paaka wala sama jaas wala arme du ma ko def man lépp laay yóbbaale waaw. bu jour ba lu làmb ji laaj ñu pratiquer loolu foofu quoi du am loo fàtte lépp ngay andi. parce que premier touram daf ko ñàkk ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Petit Niang ñu ngi koy encouragé bu baax a baax donc ñëwaatam gaynde mer la fanaanoo est-ce que loolu bàyyi
non moom bu fanaanoo métti gën a métti si moom rek wala déggoo lu ma la wax wala ngaa fàtte lan laa leen waxoon galaa bi sama galaa la de. loolu da nga fi teg xaw ma nag yaa tey appliqué de si kàttum yàlla suñu borom damay jël ndam incha allah su ma yàlla may jàmm jama koy daan man ma am jàmm si biir géew rek sama lépp di fonctionné jël bu rëy laa koy daan mu bëre ma daan ko mu xeex ma daan ko. tey max la lépp laa la wax déggoo ma bëgguma woon débat si moom sax pour le moment mais lépp lu mu andi si lamb ji da siy fekk lu gën a wow koŋ lamb ji dama koo soxla de galaa bi laa soxla parce que ñi nekk si kaw fee maa ngi ñoom la du maa ngi ñii dama daan samay morom yëpp galaa bi ma booleeg ñoom rek waaw. galaa bi bu fekkee da nga dajawaate nga xam te ne mooy ñàkk final nga yàgg mu war si jël si revanche am. yee day neex rek waaw ñàkk taxaw nar a may Bébé Gouy Gui revanche loolu day neex rek waaw parce que loolu damay xam ni man jàmbaar laa waaw ñàkk taxaw di ma may revanche affaire jàmbaar la mais maa ngi ñàkk mënatu ñëw finalu ñi ma war a demal final kay xam nañ ko waaw ñooñu xam nañ ko bu baax ñooñu déggulu ma la ay li des ci kalaaf bi ay li des ci kalaaf laa mu xale. Bébé Gouy Gui affaire bi enjeu bi nekk ci kaw enjeu bi moo doy waar est-ce que yow bàyyi nga xel loolu. non amul danger amul dara wax dëgg fa mun na am danger si yéen ñi téye micro di rapporter yaa ma gën a xam. li ma leen waxoon moo fi am dama leen ne ku concentré wu si combat bi su may jàpp di def action di daan doo fi gis jël bi doo xam looy rapporter. ñàkk laa jàpp sama ku ñàkk laa dal sama loxo ñàkk laa dal mooy tee nga daanu mais su ma la tànce wala ma dóor la da ngay wàcc lu leer waaw dafa am loo xamante ne man dama koy liggéey samay ay 50 Cent ambulance may ñu ma jàmm luñ soxla ma jox leen ko moo tax man sama làmb ma wax dëgg fa yàlla bakkan rek laay bàyyi stade booy yi ñooy dem stade ñooy daw ba biir gaale ba stade comme xam nga ni ñii nii lan laa leen mun a wax lan laa leen mun a ñaanal lu dul bàyyi leen ak yàlla laa leen mun a bàyyil yàlla am ndox ndam di leen jox kese te yàlla na ko suñu borom continuer duñu ko jox waaw di bégal waa koñ bi bu baax kese keroog bu ñu nekk roi des arènes ndax moo ñu tax a jug quoi ba ñu duggee si làmb moom roi lañ visé te moom lañ bëgg. ñu dem ba si bi gis si ay changement ci diggante nga xamante ne mooy kër Ibo bu Kër Mbaye Fall ak Ambroise dérange. non loolu yaa ma ko wax sax wax dëgg fa yàlla nii dégg naa daal changé nañ am na ñu ci génn muy. Ibo bu Kër Mbaye Fall ak Ambroise. soo waay nu mu tudd daal di dugal Eumeu Junior ak nga xam ne mooy Garo Gare. waaw soo waay kii blessé nii laa bëgg a wax sax. Ambroise maa ngi koy ñaanal yàlla na suñu borom fëgg boppam. waaw tolof la rek lu mënul ñàkk si doomu aadama li suñu borom tudd la rek mais yàlla na ko suñu borom faxas bu baax a baax ba mu jugaa nekkaa si activité am bu baax. waaw maa ngi koy ñaanal jàmm nag man Bébé Gouy Gui njaago or bi na njaafu bi maa ngi ñaanal suma mbokk Ambroise yàlla na ko yàlla defal jàmm fëgg boppam. waaw ba mu ñëwaat ci lamb. sa combat bi passé ñu gis nga jooy loolu jàppale en tant que doomu Géejawaay en tant que koo xamante ne nii macha allah su ñëwee arène nationale ñëpp xam ne Bébé Gouy Gui mi bëri si na indi na jom fula ak fayda lan mooy problème bi ak ñi nga xam ne ñoo la war a jàpp. yee Feuz man xale laa aw ma problème ak kenn Feuz amaana gars yi dañoo ne damaa timide man du ma génn du ma def nii du ma wax mais man aw ma problème ak kenn man taalibe Yeesu Kirista laa man damaa jàpp ni xale laa ko waa war a gëm sama bopp ci entraînement balaa maa jiital sama bopp di dem di taalal Idi loxo di ko naan ay defal ma lii wala dara dama bëgg Idi gis ci man jàmbaar ful ak fayda xam ni booy bi nii ku ko jàppale day dem. waaw comme dafa jotagul nag bis bu jotee rek Géejawaay bi yëpp may fekk si. billaahi man loolu rek laa gëm. ndax jotagul champion bu day nii non champion yi ñu ngi fii ñu ngi seen ginnaaw rek champion yi ñu ngi mel ni suñu grand Balla Gaye ay Lac de Guiers Sa Thiès ay Gouy Gui ñooy champion yi ñun ñaan nañ yàlla nekk ay champion àggaguñu niveau boo xam ne dañuy taxaw gars yi taguñu champion waaw te ñaan nañ yàlla àgg fa quoi di leen di woo nag surtout Balla Gaye ñu ngi koy woo si gala bi bu baax Pape Mama waaw maa ngi koy woo si gala bi bu baax a baax mu ñëw taxaw ñu teg ñu loxo bu baax jàppale ñu si gala bi waaw. lan ngay tàggatoo mbokku internautes yi joxe rendez-vous Bébé Gouy Gui. waaw tàggatoo bi mooy ma leen bay ci njiwa njakore Sénégal te Guinée Bissau Gambia ka ci ñaani nji finere ba bukayo tuni me ba si bukayo ring Lorenzo Leno waaw nañ jaafu ko jënd ko kamu tebanci na siwnu 23 de janeiro di fevereiro
comme mareti nyen pe ñaan tuy ndi ñaanere tu koy ñaame mo sipon kase pim ci jup mo ko tulan ke ñaanere aussi ter su dim ci juro ñaanere na simba ci ka gañaaru kam anju kam ñaani me bu ko je T-Max ka si ci ñaani me kuma aka ka noron nun ka boko da ñaanere nding ninch ku ci su yaasu lolo da ñaanere ma gañaaru kam waaw di mbos kayu di nuyaat waa Guédiawaye bu baax bu baax waaw di ci woowaat Alpha Ba bu baax maa ngi koy woo bu baax di nuyu waa Salba may entraîné ko Gadaay di nuyu Ibu ak Claude mooy coach yi nga xamante ne mayu ñu ma jaama ci salle bi maa ngi leen di nuyu leen di bëggee bu baax a baax di nuyu tableau Sëñ Saliou waa comico di jaale Ouga Paul maa ngi koy jaale rakam bi génn magam bi génn àdduna temps yi passé dafa accidenté ak moto waaw maa ngi koy jaale famille am bi yëpp di bëggee waa comico bi wër-wëraat maa ngi koy bëggee bu baax Malick Birane aw ma seen fay maa leen di sant leen di gërëm lu ñu bëgg ci kaw suuf yàlla leen ko yàlla defal saa amee combat duñu am jàmm sama gaale sax da leen taxaw ne leen yéen Bébé Gouy Gui amee combat rek ngeen di ñëw fii bu amul combat doo leen fi ñëw parce que man maa leen ñor dañuy bàyyi lépp ngir man ay moto lañ fiy génnee ba Kaolack joxuma leen waxuma leen comme ñooñu man ñaanal jàmm bu baax a baax di nuyu suma papa Babacar maa ngi ko nuyu bu baax père Modou Gueye daf may ñaanal di ma mayaat xaalis comme kooku aw ma fayam maa ngi koy ñaanal jàmm lu mun tey suba mu mun lu ko raw Sissoko maa ngi koy nuyu bu baax a baax Babacar code def si code maa ngi koy bëggee bu baax Serif bu Louga général bu Louga maa leen di nuyu bu baax suma papa Tine bu Réfane aw ma fayam maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax Aba maa ngi koy bëggee bu baax borom jaxaay su ma limee damay juum bëri nañ trop ñi nga xamante ne taxaw nañ si combat bi ñu ngi may ñaanal te maa leen di sant leen di gërëm bu baax a baax di nuyuwaat waa écurie Mor Fadam bu baax a baax di nuyu suma mag suma xarit Macha sama nijaay aw ma fayam Macha dafa sonn ci man bu baax te xam naa ni saa buy jaabante fii dañ koy ne kii dof la mbëri amul benn njëriñ ñi lay topp mais Macha yàlla na ma yàlla fay yàlla na yàlla fay yow man aw ma sa fay yàlla na la yàlla fay waa jaxaay bi yëpp maa leen di ñaanal jàmm maire yi paa yi xale yi yàlla na leen yàlla defal jàmm bu baax ak yéen ñi nga xamante ne suñu xalaat waaw mooy loolu war nañ xalaat sa kan moo des. da ngaa bëgg xalaat. waaw nañ xalaat mais suñu xalaat ngeen fi wax. nañ kii rek le 23 ñu yegg. waaw Papa Diop maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax taxaw na si combat bi bu baax aw ma fayam di nuyu Papa Issa borom waalo maa ngi koy sant di ko gërëm baax di nuyu samay mbokk waalo yëpp samay mbokk waalo Touré yi bàyyuma kenn sama mbokk njaago yi famille Silva Gomis Pereira do Costa su ma limee daal damay juum di bëgg waa équipe Mor Fadam bu baax Idi maa lay bëgg di la ziar yaa sa caméraman ak Feuz yal na yàlla defal jàmm suñu xalaat yàlla na doon ji ngandi télé ba Bébé Gouy Gui di ñëw ngeen koy accueillir yaa ma gën a xam doon roi des arènes surtout loolu boo la ma ko ñaanalee dina ñëw gaa bu leen tafu